imam màggalu Tuuba ak gàmmu yeeg xew-xew yi am benn góor daal boo xamante ni xaj na yaram wi dese naa neex lool moom génn na daal wax dëgg yàlla di naqarlu gouvernement bu Sénégal taxawaay bi ñu amee si diine ak taxawaay bi ñu amee si tarixa waaw nee na sax si tarixa la nee na tarixa état bi mu ñëwee dana état tarixa la te dana loolu du dëgg du yoon ñoom bañuy dem di jàppale ñii dañoo jàppoon ne bu ñu ñëwee dañ fiy jëlee gàmm jële fi màggal jële fi yeneen ak yeneen moo taxoon ñu dem jàppale ji ko mais gis nañ ni daal ñii bi ñu leen jàppalee lépp luñ fi fekk muy ay réalité yoo xamante yu am solo la ña nga ca ba si màggal gi nga xam ne def nañ ko patrimoine nga xam ne moom miy wax sax ci la bokk moom daal nee na naqari na ko trop te moom pare na sax xam naa fàllu dinañu woon fotom pare na sax moom it pour woote waaw waa pa bii daal la xam naa ni waaye jàpp naa ne xel mi neex na de en tout cas daal nee na daal affaire yi naqari na ko lool nee na gouvernement bi taxawaay bi ñu taxaw tarixa yi nee na metti na ko trop waa xam naa dina ko yàgg metti loolu mooy nee na du diine te diine amul fenn fu mu mas a wax tarixa wala mu tudd lu xeetoog tarixa aka bari moom kay moom moo ko xamul wala nanguwu ko man jàpp naa ne xam na ko sax da koo nanguwul du moom daa yoru kuréel waaw moom mi est-ce que yor na kuréel moom kay mu ngay bañ déet ñoom bu ñëwee favoriser tarixa yi c'est-à-dire kon ñoom favoriser wuñ leen xam nga yow bu dee amul kuréel amul ku ñuy favoriser ci sa kaw Assane waaw loolu de am na moom boo nee favoriser nañ rek mooy yow am nga kuréel waaw mi ngi yore kuréelam ànd ak mbooloo wam lépp lu tarixa yi di def am na ko mooy day joxe ndigal day woote ndigalu koor day génn di joxe ñi war a woor ak ñi warta woor weer yu feeñ na suba la julli woor leen yor commission wu boppam bokk ci am mouvement am ànd ak am mbooloom ñu am seen amir ñuy def yooyu yëpp di ko doxal sëriñ bi loolu boo ko génnee ci mbooloo mu ñu sos xanaa nekk jullit ko doyul woon li ci des nag mooy dafa am loo xam ne nit ñi léegi-léeg dañ koy wax te fekk sax demeewul noonu gis nga lii muy wax nii naan ñun ñoo leen jàppale woon ba yaakaaroon ne buñ ñëwee du ñu favoriser tariixa suñ kaw loolu sax amul wallaay jàppalewu leen ñi jàppuñu si demal génne archive am musuñ leen a nangoo jàppale dañuy wax rek benn yi ci doon jéem a wax ci ñoom yëpp dañ ko doon codé léegi da nga dégg ñu naan waaw nguur gi sax moom bon tariixa yi dañ ko contrôle ñii ñoo àndoon ak ñoom mouvement islamique yi loolu amul c'est pas vrai nguur gi amul fenn fu mas a taxaw di xeex lu dul ñi ëpp ci ñi ko wër waa tariixa yi la ñu ne woon ci mouvement islamique yépp a waaf ku ci am baat laa wax de ñi ci am baat ñu di leen déglu ñuy wax yow kay demal archive yaa ngi fi dañ leen génne ñu wax demal génne ñi newoon ci régime bi di ci wax te bokk ci tariix ak ñi newoon di ci wax te bokk ci mouvement islamique nañ dem génne leen ñu xool doo ci génne góor gi ak góor gi de maa ngi ko doo gis ak ñeneen ñi ciy wax ñepp ñi ci ñeme woon a wax yenn wax yi ñu néew la ma ne ñi ci daan jéem a wax dañ ciy codé ñenn ñi sax dañ doon xeex régime bii far seen njiit li amul lu mu dajul pour régime bi bañ fee falu régime bi bañ fee falu amul la njariñ nag waaw léegi moom li mu wax nii waaw tariixa du diine du amul fenn foo koy fekk daal non loolu amul loolu koy waxul dëgg xam nga tariixa Assane tariixa ak l'islam xam nga nu mu mel moom li mu wax ne l'islam du tariixa du l'islam xam nga tariixa ak l'islam nu mu mel gis nga sama yére bii biti mbub mi nii ak biir mbub mi tariixa ak l'islam nii lañ mel yow mën nga tàqale ñaar yi biir bi ak biti lii mooy tariixa ak l'islam biir bi ak biti bi kese amul différence mais nag est-ce que moom est-ce que loolu bu fekkoon nii la demee dana bañ benn bi déet mais boo ko xamul nag tariixa mooy fond xam nga fond bi mooy lan yow lii ngay gis ci biti ak li ci biir benn la tariixa mooy lan baat bi bu mu ko jaaxal lan mooy tariixa ñu ne la tariixa mooy da ngay ñëw di jaamu yàlla ca gën jaa xóot gën jaa sori gën jaa dëggu gën a sell ci ni ko nit ñi di defee loolu rek mooy tariix mooy li ngay tudd yàlla na gën a bëri li jullit yépp di ko def
sas sa bopp ay astaghfirullah wala boog dem ànd ak boroom xam-xam boo gëm ne moo la ëpp cër ci yàlla mu sala ay baat ay astaghfirullah ay salaatu ala nabi ay laa ilaha illallah ak di jàng alquran ak di def lépp lu baax loo xam lenn mooy seen problème lan moo tax ndigal li nga jëlee ko ci diw sàngam te kooku du yonent déedéet diw sàngam moom kàddug yonent bi dong la jottali mi ngi mel ni sëñ Asan dem jël ab téeréem dem di jànge alquran ci Babacar Sylla nga ne ko Babacar Sylla du yonent waru laa jàngal mais Asan yonent mënatu koo jàngal nga dëgg ci nit képp kese la mën a jàngee kooka lam lay jàngal na ko jëlee ci yonent bi rek astaghfirullah mënoo fexe ba jógewul ci yonent bi salaatu ala nabi mënoo fexe ba jógewul ci yonent bi laa ilaha illallah mënoo fexe ba jógewul ci yonent bi alquran jii ñuy jàng mënoo fexe ba jógewul ci yonent bi kon sëriñ bi dalaa jottali kese léegi nag jottali googu sëriñ bi di la jottali loolu lañ tuddee tarixa maanaam baat bi la jàpp ne mooy lu bees lu beru la tarixa beruwul mooy lislaam ay tarixa ay lislaam moom li mu wax ne tarixa du lislaam du tarixa déedéet contraire bi moo nekk lislaam mooy tarixa mooy lislaam boo ñoom ñaar mënuñoo tàqali ko ñaar a mën a nekk da nga ciy nekk tuddee ko mbaa nga nekk ci bañ koo tuddee waaye moom mënta nekk xamoo ne mën ngay dund tasawuf te fekk yow bokkoo ci benn tarixa bokkoo ci benn tarixa te yow ab suufi nga dund la suufi ab dundin la mooy nit ku jékki rek débarrassé wu ci àddina ne man dama bëgg dund yonent bi ak i saxaabaam xam nga loolu yombatul ci jamono tey nit ñi ñëpp pëccxoo ñëpp topp seen bakkan yow nga bëgg a buddeeku ci pëccxoo bi ne damay dund origine bu njëkk ba na saxaaba ya daan dundee ak yonent sallallahu alayhi wa sallam ci jàng alquran di sellal di toroxlu dëddu àddina woyef koo gis jàpp ne moo la gën te doo gis sa bopp ci kaw kenn noonu ngay toroxloo di ko def kooku la ñuy tuddee ab suufi mooy koo xam ne lan moo waral wax ji loo yaakaar ni moo waral wax ji ak it yow boo koy digal lan nga koy digal lu waral wax ji jaloux fiiraange fiir kese fiiraange maanaam wujje xam nga lislaam bi lu ko yàq asal wujje de wujjeeg sa morom loolu mooy wax ji parce que nee na lu tax gouvernement bi di nangu ñuy woote xaw ma ku woote sa bésu baay ñu defal la ko patrimoine national léegi bu ko nekk wootee bésu baayam nag léegi fan la réew mi jëm na ko wooteel na woote bésu baayam bu wootee duñ ko defal patrimoine na woote bilaay bu wootee ñu defal ko waaw mais nag na góorgóorlu ba mu am dayo bi màggal am pour nga am patrimoine national moom bis bu wootee woon bésu maamam wala bésu baayam bés ba di màgg ba tool ni màggal am dayo bi màggal am wallaay bu boobaa danañ ko defal patrimoine national te kenn du ci mer ndax ñëppay xam ni lii jaadu na Sëñ Asan xoolal màggal li muy mobiliser ñaata millions doomu aadama 6 millions màggal li ci laxasu dafa bëri de dafa dem ba génn cadre diine waxuma tarixa de génn na cadre tarixa génnaat cadre diine duggaat ci cadre nit ku ñuul duggaat ci cadre ab sénégalais bu ay tubaab jàppoon di ko noot kuy sénégalais am sympathie ci sénégalais boobu yow Assane est-ce que xam nga am na sénégalais yoo xam ne bu ñu nekkoon bitim réew ñu jékki saay teg leen lu metti loo xam ne yow doo soxla mu nekk sa mbokk de doo ko soxlaa xam li muy sénégalais moo tax nga koy naqarlu naan xoole ni ñuy def sénégalais yi bitim réew lan moo leen boole parce que réew mi ngeen bokk mais aspect boobu dafa bokk ci màggal gi ab sénégalais buñ jàppoon di ko noot di ko jaay doole dafa jël dimension wu Afrique ab nit ku ñuul d'abord nit ku ñuul bu dëkk fii Afrique ay tubaab jàpp ko ci tooñaange di ko noot mais dimension màggal gi day gën a rëyaat gis nga loolu day dem ba jëlaat dimension sax internationale mën naa dem ba nit koo xam ne dafay résister ci ak nooteel guñ ko bëgg a def loolu foo ko yëkkati ci àddina est-ce que xam nga mouridisme Amérique la ëppee doole waaw ci àddina bi Bamba Dey foo koy dégg du Amérique xamul tax américains yi dañoo gëm résistance dañoo gëm fipp dañoo gëm dagg buumu njaam xat fakk kabla xat bassa fadla fa dur walla
wan na fu jaay sama xel sax dem na ci ndeysaan Idrissa yal na ko yàlla kàttanal kii ñi naan daa soxor nag kon est-ce que du ma ko dindi du ma ko dindi maanaam dimension màggal mérito na loolu man jàpp naa ne mérito na ko parce que dimension yim jël moo bëri sans compter nag te xam nga lii ma ci wax nii wàllu àddina la mu des nag sa digganteeg boromam gisante borom kii ko doon def da ko doon gis nga Assane mag ñii nay Seydi Hadj Malick nay Cheikh Oumar Foutiyou nay Cheikh Ahmadou Bamba nay ma Ablaye Niass Baye Niass kum ci mën a doon wallahi seen bis yii fowuñu ba am ko de taqale wu ñu am ko de tappale wu ñu am ko de Babacar Sylla mën naa ñëw di tappale ci seen bés mais ñoom bés yi dañ cee jaamu yàlla ba am moo tax màggal ak jaamu yàlla la dimension bii mu am tey nangu doo nga ci topp waaw léegi xam nga gàmm moom patrimoine la waaw gàmm moom ñëpp ko bokk waaw gàmm moom àddina yëpp léegi nag màggal am ñu ko doon def nga naan ñeeri seen màggal ñun la yow mii yaa ko moom léegi nga xam ni nga fi nga toog nga toog ñun la léegi yaa ko moom bu la neexee sa yëf la waaw nga ne lu tax ñu koy def man loo xamante nii leneen lu baax la am na ñu koy def ñu boole la si mu metti la xam nga benn waaye dana iñaan ak iññati ak iññañi ñi du benn waaw muy wax nii de daa meroon moom wax dëgg yàlla mu ne te waroon nañ ko waajal laata muy génn waaw ki ko doon jël xanaa waroon nañ ko waajal gis naa sax ku ko ci tooñ wax ko baat yu diis sax baat bu yéeme boo xam ne maanaam gis nga waaye daa waxut si xam-xam bu waxoon si xam-xam gaa yi tontu ko si xam-xam non li mu doon wax du xam-xam waaw du xam-xam du xam-xam wax dëgg yàlla da ngaa toog rek di wax sa naqar rek waaw waaye Assane nit dana bañ njëriñam bañ njëriñam maanaam lii dañ ne woon fii doo nga lay am léegi fexe nañ ba mu nekk national patrimoine national maanaam tey Assane Mesere rek Babacar Sylla ñoo ciy yem képp kuy sénégalais bés bi day nekk sa fierté yow waaw ndax ndam li ci Serigne Touba am yamatul ci mouridisme léegi dafa ëmb sax kuy sénégalais nga xam ne catholique bi ci boppam sañoon na dem teewe ji màggalu Touba yëg ne moom lii ci réewam la xewee woon ay tubaab yu ñëwoon di noot benn maamam maam ja yàlla dimbali na ko dellu si wànn ci jàmm te changé wul virgule ci liñ ko bëggoon a def loolu lan moo ci jaroon naqarlu c'est-à-dire dafa am ñoo xam ne woon dama ragal ne dañ lan moo si jar naqarlu muy paa boo xamante ni daal wax dëgg yàlla amul naqar lool si état bu Sénégal niñ taxawoo si sunu mag ñi ak bëgg gi ñu bëgg sunu mag ñi ak toppatoo gi ñu toppatoo sunu naneeful mag ñi naqari ne leen trop dañoo bëgg ñu ñëw salfaañe ko wax dëgg yàlla gars yi bañ ne leen ñun salfaañe wuñ ndax lii kat mooy li gën ci réew mi